Amadou Ba mi lekk na temps doomu Macky Sall bi ñuy wax muy Amadou Sall dañ ne bàyyam moo ko may terrain mu jaay attention waxuñu dafa jël les terrains de l'état wala dañ jël ay terrain papaam moo ko may terrain Karim Wade amul ay terrain Karim Wade xam nga fu mu am gis nga boo ñëwee virage Ngor kër sëñ Maodo ci xam nga ko kër sëñ Maodo bu sëñ bu kii bu sëñ Abdoulaye Aziz ala kii Dabax Malick yàlla na yàlla yokk leeram xam nga këram boo ko paasee tuuti hangar boo nga gis lu nganda loolu nga gis noonu moo papa moo ko moom lañ ko may foofu ñaata milliards daf mën a am ñaata milliards la fa ma Karim mën a am papa moo ko jëndoon autant kii bi koy papam di may terrain bi. mooy foncier BOA bi nekk Almadies. mooy yi ñuy wax. mais Macky Sall ñaata at la fi ne. 12 ans. ah waxuma 12 ans yi de depuis 2000 mi ngi fi. tout dernièrement la fi nekk xuloo Macky kii Ablaye Wade dem durant tout ce temps là amul ay foncier fii ci dëkk bi fii am na fi ak ñeneen ñoom ñëpp Farba da la koy wax waajuram may ko mu def lii waxuñu ne nit def na lii wala deful le mais dama bëgg bu ñuy tuumaal aussi ñu teg bu baax fi nga xamante ni ñu teg du baaraam bu baax ñu xam ne kii lii moo tax mais yow xam nga ne Amadou Sall mi waajuram am na lu ma ko jox nañu waxante dëgg yow mii boo nekkoon président de la république léegi sa doom bu taxawee fii dinañ xam ne kii baayam président la wala yaayam président la nañu waxante dëgg seen situation yi mooy yokk man loolu laa bañ. kon su ma la déggee bu baax maanaam lii ñu tuumal Amadou Sall ça n'a rien à voir ak li nga xam ne mooy mbirum état. mais moom laa la wax léegi nag li ci kanam dinañ wane preuve nañu génne terrain bi ban terrain la ak nan la ko amee. déglu nañu ci tey Farba Ngom de. waaw non nañu indi terrain bi ñu xam Dubaï Port World biñ koy tuumal Karim Wade dana moo ko moom yéen il faut ñu fàttaliku fii lañ ko tuumal ne moom Dubaï Port World bi ñu nee ba si biir xoolal yaa ngi fekk ndem si yàlla dans soxo yàlla na ko yàlla xare àjjana ñaata milliards lañ tuumaaloon Karim 6 000 et quelques milliards Karim Wade kese. du fukki dërëm buñ ko indil leen indil l'état parfois bu la bëggee diaboliser da lay diaboliser te foofu la ñuy bañ a dugg moo tax ma ne la nañu xool bu baax li nga xam moom la ñuy tuumaal kii parce que mu neexoon naqari Farba mii daan na jaay terrain avant que Macky Sall na ko waxuma ne yokkuwul si Macky Sall ndax ku jege président feeñ ci yow tey ñi jege président ak premier ministre ngi nii ñoom ñëpp. ku ci ne sa yére bi ngay sol daa ko sol démb te nangul lañ leen ko dàll yi ngay sol soloo ko woon démb yére yi ngay sol soloo ko fa nga nekk tey nekk ko fa woon oto bi ngay dawal xalaatoo ko woon ci àdduna boo daan dem taxi ngay jël wala Jakarta wala Njaga Njaay mais pouvoir day yokku nit li bañ mooy ñu ëppal mu am détournement wala quoi que soit mais nit ku yokku ne ci nguur loolu du ñàkk kenn du ko ñàkk président ngi nii tey avion lay jël premier ministre xoolal ñi koy topp ñëpp mais man dinaa toog ci dingal loolu du ma ko dingal parce que xam naa pouvoir loolu du ma ko dingal. waaye ñii sëñ Saliou xam nga ko yéen a doon bokk nu melaan et tout. moom nag nee na am na ay preuve ci li nga xamante ni moom moo ñeel Amadou Sall ni BOA boobu noonu foncier boobu noonu. maanaam moom da ko doon jaayloo ay nit di récupérer xaalis bi. te am na tous les preuves tey propos Serigne Sall yooyu naka nga koy. jugé Serigne Sall sama xëy la waaye nañu wax leneen xam nga man du ma dugg ci détail yooyu dafa am détail yoo xam ni man du ma ci dugg. ah parce que nag moom journaliste la. waaw mais xam nga Serigne sama waay la Serigne. Serigne nee na nga bind ci journal bi rek am na journal. yooyu yëpp da ngay génne journal bi ñu lire ko loolu moo gën mais man du ma wax pour waxantu nii rek. xam nga Serigne sama xarit la. di dëgg mais man dama bëgg nit bu waxee rek génne preuve ñoom ñooy nekk si nguur gi gaa nguur gaa ngi nii nañ génne affaire yi jarul wax ju bëri
transparence dañu wax yow lii lañ lay tuumaal voilà les preuves qui montrent que kii nii lii la def Sénégal bi fan nga xam ne man mii su ma toogee ci nii su ma toogee ci micro bi dama leen kooku nañ ko topp nañ ko tëj dafa lii man loolu la d'accord man léegi amatul comme ni nga ko defee woon ci Mame Mbaye Niang rek génneel preuve yi teg ko ne mi ngi nii voilà ce qu'il a fait loolu bu ñu ko defalee Sénégalais rek mu neex waaye lu ñuy làq ba pare nga toog di ko wax loolu du neex surtout que aujourd'hui tu es au pouvoir c'est ça que je ne peux pas concevoir maintenant nga bëgg a ñëw taxaw toute une famille nga bëgg a taxaw ak le que cette famille a joué bu fàtte ne Amadou Sall a joué un rôle déterminant sur les relations entre Sonko président Diomaye ak Macky Sall. waaw Diomaye moom wax na ko. moo ko wax bu mu amee bu muy seet ku mu wóolu pour mu doon diggante bi kan la seeti kan la woo téléphone du Amadou Sall waaw loolu doo ko delloo njukkal oote boobu tey ba nga oo doomam relation yooyu tey ba ngeen sëq ko yéen ñaar ba mu rafet moo la yóbbu palais yóbbu kii primature waaw man Sénégal nag dafa am ay réalité am looy seet am loo xamante ni ne boo ko sëq ak nit dina am loo ko rus a def boo ko mënatul teral da nga koy may jàmm suturaal ko su fekkee ne am na loo xamante ni sax gis nga ne yaakaar nga ne li kii li mu def nii rafetul nga ne ah xaaral ma am lu may seet bi nga nekk